Asalaamaaleykum sama gars j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey biir vidéo bi damay ñëw pour expliquer leen benn super application bu am important si seen téléphone te application bi dina leen intéressé lool pour ngeen ko utiliser à chaque fois si seen téléphone application bi da lay permettre nga changer bépp icône application boo xam ne yaa ngi koy utiliser sa biir téléphone comme exemple kenn koo xam ne dafa ñëw appeler sa téléphone pour def appel au lieu que muy dem si appel bi mais day profité dugg sa WhatsApp xool message yi nga xam ne yaa ngi koy def wala bépp loo xam ne yaa ngi koy def sa biir WhatsApp bi te yow doo ko mën a xam parce que dafa la ab rek pour def appel tey nag dañ lay wax naka def ba changer icône bépp application boo xam ne moo la gën a intéressé sa téléphone naka def ba changer icône bi remplacer ko par icône bu la neexee nga remplacer ko par calculatrice wala Google Chrome wala TikTok yaa xam bépp icône boo ko bëgg remplacer rek comme exemple kenn ko xam dafa bëgg a chercher WhatsApp au lieu que muy gis icône WhatsApp bi mais day gis icône calculatrice bi voilà léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg a télécharger application boobu c'est très simple léegi da ngay dem sa Play Store léegi boo demee sa Play Store nga tapé X icône changer léegi ñu tapé X icône changer léegi boo demee sa Play Store nga tapé X icône changer léegi ñu recherche. léegi application bi bu tëjee ko nii lay mel comme que ñun dañ koo télécharger ba pare moo tax dañuy cliquer directement ouvrir mais boo duggee da lay laaj nga télécharger nga laaj koy télécharger léegi bu ñu cliquer ouvrir ñu patienter léegi application bu tëjee ko comme nii lay mel fii da lay wax bépp application boo xam ne yaa ngi koy utiliser sa téléphone parfois nag application bi da lay indil ay publicité mais man nga passer li nga xam ne mooy publicité. léegi fii da lay wan bépp application boo xam ne yaa ngi koy utiliser sa téléphone tey exemple bi ñu jël comme bu la neexee mën nga ko def WhatsApp wala Facebook wala TikTok yaa xam application boo xam ne moo la gën a intéressé sa téléphone pour nga def ko ñun exemple dañuy jël Instagram léegi ñu toppee Instagram bu la neexee nag mën nga ko def bépp application bu la neex rek bu la neexee mën nga def WhatsApp wala nga def ko yaa xam application boo xam ne moom nga ko bëgg a def ñun exemple bi ñuy joxe rek mooy comme exemple dañuy jël Instagram léegi. Instagram suñu application Instagram moo nekk nii léegi application Instagram moom lañ bëgg a changer icône bi par icône horloge léegi ñu xool icône horloge ça veut dire que am na tam yoo xam alarme lay def am yoo xam mu def horloge c'est la même chose léegi ñu xool horloge léegi suñu application Instagram moom lay changer par icône horloge. voilà léegi tapé nañ icône horloge ba pare léegi au lieu que ñuy bàyyi tur Instagram mais dañuy dem si kër li mën a fëles crayon bi léegi ñu cliquer ko léegi ba cliquer léegi yow au lieu que ngay def Instagram mais da ngay def horloge léegi ñu tapé horloge léegi bu ñu paree ñu def OK léegi ñu dem OK. tapé nañ horloge ba pare léegi ñu cliquer OK léegi nga xaar mu chargé wu léegi bu chargé wu léegi am na fu mu lay indil ajouter ça veut dire que ajouter à l'écran d'accueil léegi nga cliquer ajouter léegi boo cliquer ajouter nga ñëwaat cliquer changer next icône léegi nga def retour léegi boo defee retour automatiquement di nga gis application horloge sa téléphone léegi application horloge bi mooy remplacer Instagram comme si que yow amoo comme ku dugg rek day jàpp ne yow amoo li nga xam ne moo di Instagram mais bu duggee say réglage day mën a gis Instagram léegi nag ngay def pour bu duggee du ko mën a gis léegi da ngay dem sa paramètre léegi bu demee paramètre léegi nga ñëw am na fu mu la defal écran léegi ñu xool fu mu ñu bindal écran. léegi gis nañ ko écran mu ngi nii léegi ñu cliquer écran léegi ñu ñëwaat cliquer fi ñu bindal écran d'accueil léegi ñu cliquer écran d'accueil léegi boo wàccee ba suuf am na fu mu la defal masquer les applications léegi ñu cliquer masquer les applications léegi ñu dem xool application Instagram léegi ñu xool application Instagram léegi ñu cliquer ko léegi ñu cliquer OK. léegi ñu def retour léegi
képp koo xam ne dafa àbb sa téléphone pour xool application Instagram moom bu duggee sa téléphone du mën a gis li nga xam ne moo di icône wala du mën a gis li nga xam ne moo di application Instagram. day jàpp ne yow da nga koo supprimer sa téléphone wala yow utiliser woo li nga xam ne moo di application Instagram te fekk ne yaa ngi ko utiliser sa biir téléphone te kenn xamu ko ku dul yow. léegi yow bu fekkee ne da nga bëgg a dugg sa Instagram boo cliquer automatiquement fi mu la bindal horloge léegi si icône horloge bi rek da nga mën a dugg directement sa application Instagram. voilà yéen a ngi koy gis noonu léegi boo cliquer horloge rek automatiquement di nga mën a am accès si nga xam ne moo di sa application Instagram. mais keneen ku du yow bu duggee day jàpp ne yow amoo Instagram wala yow utiliser li nga xam ne moo di application Instagram. bu la neexee mën nga ko def WhatsApp, YouTube, TikTok yaa xam application boo xam ne intéressé na nga bëgg képp koo xam ne dugg na sa téléphone du xam ba xam application boobu ma ngi dox sa téléphone wala déet yow mën nga ko def application boobu noonu. léegi ñun tey dañuy jox exemple ñu jël application Instagram def ko mais mën nga ko def bépp application boo xam ne yaa ngi utiliser sa WhatsApp yaa ngi utiliser sa téléphone du moins. léegi application horloge bu ñu ko cliquer moo ñu yóbbu directement si li nga xam ne moo di suñu Instagram. léegi bu ñu cliquer horloge day mën a dugg sa suñu Instagram. keneen ku dul yow bu duggee day jàpp ne yow utiliser application Instagram te fekk ne yow yaa ngi koy utiliser sa téléphone. bu la neex tamit mën nga ko def sa WhatsApp dem sa change icône WhatsApp yi def ko par remplacer ko par YouTube nga xam ne képp koo xam ne dafa am sa téléphone bëgg dugg WhatsApp mais du gis application WhatsApp bi mais day gis icône YouTube comme si que yow utiliser WhatsApp. léegi bu fekkee ne da nga bëgg a indiwaat application bi nga xam ne da nga ko maskoon mi Instagram léegi da ngay demaat sa paramètre léegi nga dem écran léegi boo dem écran nga ñëwaat ak écran d'accueil léegi nga ñëwaat masquer les applications. léegi application yi nga xam ne dañ ko masqué ci kaw léegi moo nekk nii léegi Instagram lañ masqué léegi da nga koy cliquer waat nga ñëwaat ok léegi boo cliquer waat ok léegi boo génnee léegi ñu xoolaat léegi dinañ gisaat application bi nga xam ne moo di Instagram ci suñu téléphone. léegi bu fekkee ne da nga ko bëgg a utiliser waat mën nga ko utiliser képp koo xam dafa dugg dina mën a gis li nga xam ne moo di application Instagram sa téléphone. jaa ngeen jëf à la prochaine.